boo ko amoon ci liggéey bi mooy boo ci cellule bi ngeen di am boo ko ci amoon du ñàkk lu mu la apporter moo tax li ma la wax ne kon maa ko ci dugal mu dugal ma ci ndax sama accord boobu ma ko joxoon noo ko boo demee def ko naa la ci jàppale nekk moo tax ma amu fit ba nangu waaye man itam bi ñu ñëwee nekk coordinateur ñu waxtaan bu proposé ma ne su sañee ma nekk secrétaire général ñu waxtaan na ko ñun ñu ko seqoon ma itam mën na ko ginnaaw loolu façon la boo xam ne su ma ci nekkee naa ci mën a liggéeyal diine liggéeyal ci sama réew liggéeyal ci ak mbokk liggéeyal ci diine moo tax ma bokk ci waaye xam nga Jamra moom du loo ciy am ginnaaw bi ne keneen ku ci bokk ci nit ñoom nga topp fekkee laaj yi gën naa ñëw it ma gën naa tontu nu muy demee. waaw ndax foofu danañ fa taxaw ngir li nga wax sànq dafa am solo. muy Jamra moom bi muy dem dafa la tàggu ngir bëgg ko andi ci wàllu diine ndax xam na ni Jamra ci diine lay dox wala li nga xamante ni day orienté ay doomu aadama léegi yàlla dogal ngeen ñëw maanaam gisuñu doxalin bu ngeen dox tey jii ba xombal gis seen bopp ci Jamra loolu yow la ñuy dégg mën naa am ak le coordinateur muy Cheikh ndax da ngeen doxalul li ngeen war a doxal ngir xombal sentir ni Jamra war naa bokk war ngeen ubbi pour ñëpp bokk ci am da ngeen koo bloqué yéen ñaar rek mu nekk seen biir ngeen di doxal ak ci kenn xamu ci dara ndax Jamra fi ne tey jii amaana bu maam Matar génn gisuñu kenn xombal koo xam ne dina génn man cee taxaw gisuñu loolu lan moo war a lool waaw question bu am solo moom laaj bu compliqué nag ndax xam nga lu dal un sa Jamra boo ko yoree lu ci dox waroo koo tëj kenn du ci bokk moo tax ñun sañu na koo tëj ndax bi Cheikh nekkee coordinateur man ma nekk le secrétaire général maam ku ñuy wax maam Ndiaye Ñing moo topp ci man mooy nekk secrétaire général adjoint bi ku ñuy wax Souleymane Ba ñun gën koo xam ci Zine moom lañ jox mu war a nekk wàllu lu jëm ci communication moo yor ko waaw ginnaaw bi am na ñeneen ñu fi bokk ku ñuy wax Babacar kuy dëkk Touba Toul bokk na ci waaye xam nga tamit tegle boo gis li ci dox gi mu war a dox ñaare mi ngi tàmbalee ca kaw ci cat la ndax Cheikh mooy coordinateur léegi nag moom liggéey bi am na nu mu war a dox noo xam ne ci moom la war a jaar jóge nañ fi nag monté ji yeneen cellule sax yoo xam ne ndax xombal mooy cellule bi njëkk a monté ci au niveau national dañ ko jógee dem nañ fi Diourbel Cheikh dem na fi Bambey dem na fi Kaolack monté ji ay cellules donte kenn Kaolack sax moom daa mujj démissionné ci ay problème yu am ak ñàkk gis ñàkk bokk gis-gis bu mu ñàkk bokk gis-gis ak yenn doxalin yi. léegi nag li tax nga ne xombal ñàkkul sentir suñu bopp dëggantaan ci Jamra jàpp naa ne sentir nañ ko ci parce que bari na ay activités yoo xam ne def nañ ko fi. te Moussa defal ndànk activités yi ngeen def tam Jamra taxaw ni moom moo ko def wala mu appuyé leen ba ngeen def ko. xombal man de gisu ko te am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi seetaan ndax xombal point net moom daanaka fi la lépp di leereen muy lépp loo xamante ni dañ koy waxtaanee mu intéressé maanaam société waxtaanee ngir dëgg rek. Moussa est-ce que njortoo ni politique bi la ëppee lu muy def que taxawu Jamra ngir gars yi gën cee sentir seen bopp ndax bu ma xam ci dëgg ci loolu. politique bi lañ koy ëpp lu mu gisee. waaw li nga wax nii maanaam Jamra am na activités yu bari yu mu def xëy na yooyu yàqu tali bu yàqu ba mu wax ci la bokk mais biñu demee nekk ci jamono corona bi am na ay activités de sensibilisation yoo bari yoo xam ne def nañ maa ngi ciy profité di remercier docteur Diagne ndax am na boo xam ne biñu demee ci moom moo ñu may ay gel yu bari ba nit may ñu xaalis boobu dem nañ garage dem ci marché bi dem gendarmerie dem service d'hygiène fépp ñu séddale fa ay masque ak ay gel xam nga loolu activité la même bi boo fàttali ko hôpital bi amoon na fi ay jamono problème mu xaalis boobu tubaab jaay ñu ko yàlla yërëm ñu ngi dund ñu wax dañ fa jël ay karo nangam loolu ñun dox nañ ci lu bëree bëri ngir jàmm am ci parce que dana ay plainte nar na ci am ñun Jamra ñoo dox ba fa suñu kàttan yem ba loolu dal bi ci tegu mooy fi mu ne amaan nañ benn projet boo xam ne day jëm ci wàllu mbay da ñëwee fii ci commune Guène Sarax Ndouf sama papa ak famille bi ñoo nu may suuf soo xam ne mën na 1,5 hectare ñu war ko exploité war a am financement boo xam ne bu ñu ci jotee ndax def nañ financement bu benn projet bi mu war a nekk 60 millions ñu ne loolu bu ñu ko defee day nekk loo xam ne la cay génn su ëllëgee day jëm ci daara yi jëm ci école arabe yi jëm ci sëriñ si jëm ci imam yi bu ko defee bu ñu ko léegi exploité financement moom bu ñëwee
ñetti parti lañ koy def benn parti bi mooy ñi moom suuf si benn parti bi mooy ñi nga xam ne ñoo ko exploité liggéey ba ca des nag mooy bi nga xam ne day jëm ci dimbali daara yi dimbali ndax Jamra dimbali da cee bokk. kon activité yooyu yëpp Jamra mi ngi koy def ak yeneen ak yeneen waaye li nga wax ne nag politique bi moo ci dugg léegi politique bi moom pour man nga bëgg a wax ne sama activité ci politique bi moo ëpp wala bu seex. yéen ñaar ñëpp kay yéen ñaar ñëpp lay wax ndax du ma ne seex du ma ne yéen ñaar ñëpp yéen ngi dugg ci politique bi gën a fësal seen bopp seen i activité ci politique bi te Jamra mi nga xamante ni tey jii njariñu doomu aadama yëpp la rawatina jullit yi est-ce que doon sensibiliser gënul woon a taw féexe ngeen nekk ci politique bi di bind ak yooyu waaw jërëjëf xam nga bu dee ci problème mu seex nga xam ne mooy coordinateur bi moom dafa am choix boppam xam nga moom mooy coordonné ñu ànd di liggéey man Cheikh bi may wax Jamra bi ni muy doxee pour convaincre pour ma ñëw ñu ànd liggéey bi su ma waxoon ne booba Macky Sall laay àndal benn bokk yaakaar laa bokk kon du ma bokk. mais yow tamit Sonko nga àndal daa mel ni nga bokk ca ba pare ànd ak Sonko. waaw. laaj bu am solo nga laaj. xam nga man dama la waxtaan sànq bi avant ñu tàmbali émission bi ne la. man fi mu politique bokkuma benn parti. maanaam man duma dem réunion bokkum benn cellule carte ba ma ko amoon carte APR la woon te dagg naa ko sànni man bokkuma fenn xam nga fi ne nii kan lay àndal ki ma jàpp ne yaa ngi ci dëgg wala ki ma jàpp ne dañ lay jaay doole ma ànd ak yow fu ma gis ne fa la dëgg yam ma yem gis nga waa Pastef ñu bare fi mu ne jàpp nañ ne man Pastef laa bokk parce que damaa bokk ak ñoom idée di défendre li ñuy défendre mais bokkuma ci parti sympathisant la mais du ma membre. léegi nga nekk membre nag ko Moussa. non du ma membre parce que xam nga pour nga nekk membre. waaw. da ngay am carte ñu ne ci cellule sangam nga bokk wala ci section sangam nga bokk man awma carte bokkuma ci benn cellule bokkuma ci benn section. gis nga waa village bi bi ñu ñëwee xam nga école baa ngi ci suñu kanam bi ñu ñëwee fii ne dañuy def monte cellule non da ngaa bëgg nga bokk dama leen wax ne man mënuma bokk ci cellule bi parce que dafa am fu ma bokk muy Jamra di xeex lu bon digle lu baax ak di tere lu bon. kon gis na yaa ngi ci dëgg ñu ànd ak yow. kon gis na nemoo ci dëgg ñu jéem a fexe ba nga jóge ci loolee nga ne na ci dëgg. kon gis na ñu ngi lay jaay doole ñu fexe ba jaay doole googu daal. fi na nii man Ousmane Sonko damaa gis ne dafa am ay injustice yu muy subir di ko teg moo tax ma di ànd ak moom. di ko défendre waaye bokkuma ci parti bi gis nga bu ma gisal ne moom ñëw ci yoon noonu laay dara ci kaw. li koy firndeel mooy Macky Sall nii moo ko yow. man 2012 ci ñu ko fal ci laa bokk